أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خدام الطريقة التجانية نيغي دي نيو نيغي دي زيارة نيغي دي بالو عق نيغي بال di ñaan yàlla itam mu defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit xam naa ñu dellusiwaat rek ci suñu ñetteelu bind bi nga xamante ni moo nekkoon ci burdatul madih ñetteelu bind bi nag mi ngi wax fi madhi nabi sallallahu alayhi wa sallam te mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al imaamul busiri ñaari bunt yu njëkk yépp mi ngi ci doon nekk di wax ay yeneen yoo xamante ni boo ko déggee da nga xam ni ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jëm si woon waaye nag ci bunt bii nag lay defee taxalli daal di dugg nag ci li nga xamante ni mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw su ko defee bunt boobu moo tàmbalee ci zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min waram al imam al busiri daf ñu doon waxal ca bunt ba nga xamante ni moom lañ génnoon ca cat la te mu doon wax amartukal xayra lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi wala tazawadtu qabla al mawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi ba nga xamante ni ma ngay wax ca catal bunt ba ni man de maa ngi nii dund ba muy waaju jóge julliwuma lu dul samay farata wooruma lu dul samay farata kon de wuute na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni dafa daan fanaanee julli ba sànkee di neewi kon kay tooñ naa ko ndax itam dama waroon roy ko ci li nga xamante ni moom la doon def te kat moom dañ ko jéggaloon ay bàkkaaram ba pare taman kan jéggaluma samay bàkkaar kon zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami nee na zalamtu tooñ naa sunnata man tëralinu ka nga xam ni ahya zalama leeral na lëndëm gi ci ay jaamu yàlla ila an ishtakat ba tawat qadamahu ñaari ndëggoom ab durra lor min warami ngir ak neewi nee na daal tooñ naa sunna ki nga xamante ni moom moo daan dundal guddi gi ci ay jaamu yàlla di ko dundal ci ay julli ba tànk yi di neewi dégg nga ba tànk yi di jàmbat ak neewi dégg nga ak lor ngir lan ak neewi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa shadda min saxabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashhan mutrafal adami nee na wa shadda takkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahshaahu ay baljatam dégg nga min saxabin ngir ak xiif waaye wa tawaa lem na kashhan ak legg te mooy ndigg mutrafal adami bu di aji xéew ji ak deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa rafet dégg nga mu lem ca taxtal xijaarati ca suufu doj ya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan takk ay ndiggam dafa daan takk ndiggam dafa daan jël ay xeer takk ko ci ndiggam di ko dëgërloo ngir mën a def ay nawaafilam waaw ku mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni yaramam wa ni mu rafetee woon mu jël ay xeer takk ci ngir di ci mën a jaamu yàlla dégg nga wa sadda min shaghabin ahsaahu wa tawa taxta alxijaarati kashhan mutrafal adami te kat loolu bu mu koy def xiif googu mënoon na am lu mu lekk waaw mënoon na am lu mu lekk wante nag zuhdi ci boppam moo waral muy def loolu ndax lii firndeel ne waroon na man am lu mu lekk mooy baytu bi ci topp te mooy waraawadathu jibaalu shumma min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamam nee na waraawadathu sàkku woon na koo nekk aljibaala doj yi wala aljibaalu doj yi ashumma yede aji kawe min dahabin ci aw wurus an nafsihi ci boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fa araha mu dummóoyu ko ayyama shamami bum ci ak dummóoyu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam montagne yu kawe yëpp dañ ko daan sàkku ci moom
ngir ne ka kaay ñu nekk wurus ngir nga moom ñi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëddu leen dëddu goo xamante ni dëddu gu metti la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ni dem na yàlla yóbbu ko ca mi'raaj ba mu gis fa lim gis yépp dégg nga ñëw waraat ak mbaam loolu dëddu mënu koo paase moo tax wurus yi maanaam xeer yi nga xamante ni ñoo doon sàkku ci moom wurus moom xam na ni gis na lu leen ëpp waaw moo tax mu du mooyu leen te xam ni àdduna bi comme du fi sax loo xamante ni ëpp na 70 ans kon diggante boobu yomb naa moom mu ni wa akkadat zuhdahu fiha daruratahu inna darurata la taadu ala al asami mu ni wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al asami nee na wa akkadat feddli na zuhdahu akuk dëddoom fiha ci àdduna daruratuhu lorom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loro gi nga xamante ni loru na ko ci àdduna loolu mooy feddali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la woon ku dëddu la woon kon waaw li nga xamante ni xeer yeeg yépp sàkku woon nañ nekk wurus nga moom leen mu dëddu leen kooku dëddu mënu ko paase wante itam loru ba daawul am lum lekk itam bay takk biiram kooku itam loru mënu koo paase loolay feddali nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëddu la woon waaye nag inna darurata nee na naka loru nag laa taadu mënul jalgati alal asami ci ku yàlla ñoŋal waaw li nga xamante ni loru woon naka loru taxul itam nag loru ko mën a tax muy jalgati ci àdduna bi wala muy jalgati leneen lu mënti doon ndax ak loru waaw nee na wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruji dunya min al adam nee na wa kayfa tad'u naka lay woowe daruratu man loru ka nga xam ni lawlaahu sudul woon moom de lam tuxraj defut génne addunya àdduna min al adami ci ñàkk ila dunya jëme ko ci àdduna nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loru woon na de wante nag lorom mënul tax nag mu jalgati ba duggaat ci li nga xamante ni mooy poñ-poñooru àdduna waaw ndax su dul wonteeg moom kenn du bind àdduna kon lorom warul tax mu dem di wéeruwaat ci àdduna waaw wa kay fata doo naka lay woote daruratu man loru ka nga xam ni lawlaahu su dul woon moom te mooy yonent bi lam tuxraj defut génne addunya àdduna minal adami ci ñàkk mu jëme ko fan ila dunya jëme ci àdduna loolu mënul nekk nee na muhammad de sallallahu alayhi wa sallam sayyidul kawnayni mooy sangu ñaari kawnu yi wasaqalayni mooy sangu ñaari dijji bopp yi wal fariqayni mooy sangu ñaari couleur yi ñooy ñan min orbin laala moom arab la wa min ajamin ak laala moom ajam la waaw nee na daal sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu ñaari kawnu yi mooy kaw ak suuf wasaqalayni mooy sangu ñaari dijji bopp yi muy nit ak jinne wal fariqayni mooy sangu ñaari kuréel yi nga xamante ni mooy ñiy wax lu leer ak ñiy wax lu lëmu ñiy wax lu leer ñooy arab yi ñiy wax lu lëmu ñooy ajami nee na nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami nee na kooku de nabiyuna mooy suñu yonent al amiru ki di aji digle lu jara topp waaye an naahi mooy aji tere lu jara wattu nee na fala ahadun amul kenn nag abar koo xamante ni moo gën a baax fii qawlillah ci wax déedéet minhu ci yonent bi wala naami du jaageeni waaw nee na daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki digle lu jara topp daay mooy kii tere li jara bàyyi te nee na amul kenn ku gën a placé nag ci wax waaw wala déet ndax waawam waaw la déedam déet la nee na huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtahami nee na huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de alhabibu mooy soppe ba alladi ba nga xam ni turja def na yaakaar shafaatuhu ab ram moom li kulli hawlin ci bépp musiba min al muqtahimin bu de aji sotoxlu min al ahwali ca biir tiitaanga ya nee na daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañ yaakaar ci ak ram moom ci bépp musiba boo xamante ni si tàbbi na ci biir musiba yi
nee na daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayri munfasimi. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daa dafa woote ila allahi jëmi si yàlla, waaye fal mustamsikuuna way jàpp yi bihi ca woote ga mustamsikuuna aji jàpp lañ bi hablin ci ak buum boo xamante ni gayri munfasimi nekkul buum goo xamante ni buum guy dog la. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de faaqa nabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. nee na faaqa tiim na annabiina yonent yëpp fi xalqin ci jikko fi xalqin ci bind wa fi xuluqin ak jikko walam yudaanuuhu jegewuñ ko nag fi ilmin ci xam-xam wala karamin du jaar génne ak tab. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moo tiim yonent yëpp ci bind kenn yemul ak moom ci rafetaay, waaye wa fi xuluqin ci jikko kenn yemul ak moom ci jikko, waaye walam yudaanuuhu jegewuñ ko nag fi ilmin ci xam-xam wala karamin du jaageene ak tam. te nee na yonent yooyu kat wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al bahri aw rashfan min ad diyami. nee na yonent yi nga xamante ni ñooy yonent yëpp ku ne loo am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ko jële. ñenn ñi dañoo tànk ci moom, ñenn ñi dañoo muucu ci moom. moo tax mu ne wa kulluhum ñoom yonent yëpp dégg nga multamisun aji sàkku lañ min rasulillahi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lan lañ sàkku ci moom? garfan ak tànk min al bahri bu tukkee ci géej, aw rashfan wala ak asboog min ad diyami bu bàyyikoo ci waame, wala aw rashfan wala ak muucu min ad diyami bu bàyyikoo ci waame. yonent yi daal ku ne la nga am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ko amee. ulul azmi yi ak nañu amee, ñi dul ulul azmi itam ak na nga xamante ni noonu lañ seddoo ci yonent bi, ku ci nekk am na noo seddoo ci yonent bi. te nee na wa waaqifuuna ladayhi inda haddihimu min nuqtati al ilmi aw min shaklati al xikami. nee na wa waaqifuuna way taxaw lañ ladayhi fa moom inda haddihimu ci seen daytal. maanaam yonent yi alayhimu salaatu wa salaam dafa am xadd boo xamante ni fa la ñuy taxaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min nuqtati al ilmi aw min shaklati al xikami. su fekkente ni ci xam-xam ñoom yonente yi alayhimu salaatu wasalaam boo ko tolloolee ak xam-xamu yonente bi dafa mel na ab tomb la ci, waaye seen xikma soo ko tolloolee ak xikma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel na ak maska la ci xikma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi li mu leen rawee dafa bari lool macha allah. mu ni fa huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu summa stafaahu habiban baari'un nasami. nee na fa huwa moom yonent bi de alladi mooy ki nga xam ni tamma mat na maanaahu maanaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mat ci maanaa, wa suuratoo dafa mat itam ci melokaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na ci maanaa, mat na ci melokaan. moo tax summa stafaahu mu tànn ko baari'un nasami aji bind nit ñi, baari'un nasami borom nit ñi, habiban muy ab soppeem. nee na munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasimi. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal munazzahun ku ñu sellal la an sharikin ci ak bokkaale, an sharikin ci ak niroo fi mahasinihi ci taaram. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal amul kenn koo xamante ni dafa bokk ak moom ak taar, ñu naan kii ak yonente bi xëy na ñoo niroo ak taar. déedéet, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo sellal ci ak taaram. taaram benn taar la. moo tax nee na fa jawharul xusni wurusuk taar daal gayru munqasimi nekkul lu ñuy séddoo fii ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal amul kenn koo xamante ni mooy séddoo moom ak taar. kon tagg naka tagg wu rëy, waaye nag nee na li ma koy tagg nag daa ma daathu nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madhan fihi waxtakimi. nee na daa na nga bàyyi nag ma daathu li nga xamante ni doon na ko woote an nasara nasaraan fi nabiyihimu ci seen yonent yi. dégg nga comme ni nga xamante ni nasaraan yi doon nañ ko woote ci yonente yàlla Isa alayhi salaam naan yàlla la wala naan mooy doomu yàlla. nee na loolu moom bu ko def de, waaye waxkum bi ma chita, waxkum na nga atte bi ma chita ci loola neex madhan ci tagg ko fii ci yonent bi, waaye wax taki mi na nga xereña tagg wa nag. nee na nasaraan yi daal liñ doon wooteel Seydina Isa alayhi salaam moom bu ko def mukk, waaye nag loola neex tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
waaw te it na nga xaraña tagg nee na wansub ila daatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min izami nee na wansub na nga askanale ma chita lu la neex min sharafin ci tedd nga ila daatihi jëm ci jëmmam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na wansub na nga askanale ma chita lu la neex min azamin ci màgg ila qadrihi jëm ci dayoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal jëmmam ja fu tedd egg jëmmam ja paase nag kon lu la neex ci teraanga rek bu la neexee nga askanale ko ci jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ni doo jot teraanga jooju waaye itam nee na wansub ila qadrihi ma chita min azami nee na màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo mën a yëkkati ak màgg rek yëkkatil màgg googu waaye du tax itam nga jot daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci melal gi nga xamante ni moom nga koy melal ci ak màgg ndax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu naatiqun bi fami nee na li ma la wax nii ne la lu la neex askana la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tedd nga waaye lu la neex askana la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaay ndax itam màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelam amul daytal ba ñu koy leeral ci gémmiñ fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu haddun amul limite laysa lahu haddun amul daytal fa yu'riba ba def di leeral dégg nga naatiqun aji tudd bi fami ci gimin anhu ci moom loolu nga xamante ni mooy ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal amul limite ban boo xamante ni fii kenn mën na koo wax ba ni fii la mën a yem kon nag fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu déet di ka ñeel haddun ab daytal fa yu'riba bay leeral anhu ci moom naatiqun aji tudd bi famin ci gimin ndax kat law naasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami nee na law naasabat su nandoon te woon qadrahu darajaam ayatuhu ay kéemaanam izaman cig màggaay kon de ahya dana dundal ismuhu wootew turam xiina yudaa jamono boo xamante ni wooweef na ko daarisa rimami way fënax ji ay yax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal darajaam su fekkonte ni dafa nandoon teg ay kéemaanam kon bu boobaa ku taxaw ci ay armeel boo tuddee turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jóg waaye darajaam nag moo ëpp doole fuuf ay kéemaanam waaw law naasabat qadruhu ayatuhu azaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami te yonent bi kat lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi nee na lam yamtaxinna nattoowuñu bima taaya al uqulu ci loo nga xamante ni dana sonal suñu xol yi bima taaya al uqulu ci loo xamante ni dana lottal suñu xol yi bihi ca moom lu tax defu ko xirsan alayna ngir xir ci ñun moo tax falam nartab sikki sàkkwuñ waaye walam nahimi gëlamuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal indi luñu loo xamante ni si dafa ëpp suñu xel dégg nga li tax mu def ko nag dafa xir ci ñun moo tax amuñ lenn lu ñuy sikki sàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amul lenn loo xamante ni dañ koy gëlam ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahimi nee na ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahimi nee na aya lottal na alwara mbindeef yi fahmu maanaahu xam dëgg-dëgg maanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa yura defut gis lil qurbi ñeel aji jege wal bu'di ak aji sore fihi ci moom ghayru munfahimi lu dul koo xamante ni kuy wedam lay doon nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal kenn mënu kaa comprendre moo xam mu jege la moo xam mu sore la ku nga gis daal da nga wedam xam ni mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daal kashamsi tazharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min amam nee na yonente bi daal kashamsi boo ko dee xool dafay mel na jant nga xam ni tazharu day feeñ
lil aynayni ñeel ñaari bët min bu'din ci fu sore saxiratan nekk lu tuuti waaye wa tukillu dana lottal ab tarfa ak gis min amami ci ak jege jant ni nga xamante ni kenn mënu kaa comprendre jant bu sore daanaka doo ci mën xam dara ndax sore waayam waaye bu la jegee itam doo ko mën xool ndax lan ndax fooraayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam noonu la mel moo tax ku ko gis rek da ngay wedam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi nee na wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu naka la di jote dëgg xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qawmun aw nit yoo xamante ni niyaamun way nelaw lañ tasallaw yoo xamante ni miise nañ alayhi ci moom bil xulumi ci ay gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni dañoo tëdd rek di nelaw kooku nan lañuy jotee ak xaqiqaam loolu mënul nekk xaqiqatul muhammadiya neexul jot moo tax wa kayfa yudriku naka lay jotee fi dunya ci àdduna xaqiqatuhu dëgg maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qawmun aw nit yoo xamante ni niyaamun way nelaw lañ tasallu yoo xamante ni dañoo mise anhu ci moom bil xulumi ci ay gént waaw ñoom daal tëdd di gént moo leen gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon naka la ñuy xamee xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi mu ni fa mablagul ilmi jotu xam-xam fihi ci yonent bi daal ni annahu naka moom daal basharun bindeef la wa annahu xayru xalqillahi kullihimi wante itam mooy ngën ji bindeef yàlla yépp waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nit di manti wax daal nit la rek waaw maanaam ci nit la ngay mujjee waaye nag basharun laakal bashar bokkul ak nit ñi bayti bi nag am na ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mottali kii di al imam al busiri ndax dégg naa bi muy way ba egsi ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun xamatul lan la ciy teg nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ni ko waxal ni wa annahu xayru xalqillahi kullihimi kon daal fa mablagul ilmi dayib xam-xam fii ci yonent bi annahu naka moom basharun mbindeef la waaye naka moom itam xayru xalqillahi mooy gën ji mbindeef yi kullihimi boole seen nee na wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi nee na wa kullu ayin bépp kéemaan boo xamante ne ata dikke na ar rusulul kiraamu yonent yi nga xamante ni dañoo tedd biha ci kéemaan yooyu xamal ne fa innama tasalat xamal ni dafa jokk min nuurihi tukkee ci leeru yonent bi bihim ci ñoom yonent yooyu alayhimu salaatu wasalaam nee na yonent yi alayhimu salaatu wasalaam képp koo xamante ni indi nga kéemaan xamal ni mi ngi jokk ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kéemtaan boo xamante ni ab yonent indi na ko lu dul dafa jóge ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami fa innahu naka moom yonent bi de shamsu fadlin mooy jantum ngëneel hum ñoom yonent yi alayhimu salaam kawaakibuha ñooy ay biddéewam yuzhirna danañu leeral anwaaraha ak leeram linnaasi ci nit ñi fi zulami ci jamonoy lëndëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boo ko tolloolee ak yonent yi dafay mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jant bi yeneen yonent yi ñoom ñooy leer yi ñoom ñooy biddéew yi léegi nag biddéew dana leeral guddi lay leeral fekk jant ba nekku niñ ko mën a misaale mooy yonent yi nga xamante ni dañoo jiitu woon doon nañu leeral waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dafa jël genn leer yëpp leeral ko leeru àdduna bi te mooy biddéew yi guddi la ñuy leeral bu jant bi génnee dootoo gis biddéew waaye benn jant bi mooy leeral yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee dafa def synthèse yonent yi alayhimu salaatu wasalaam daal di jël gennuk leeram leeral ko àdduna bi yëpp moo tax fa innahu moom shamsu fadlin mooy jantum ngëneel hum yonent yi day kawaakibuha ñooy ay biddéewam yuzhirna danañ leeral anwaaraha ak leeram linnaasi ñeel nit ñi fi zulami ci jamonoy lëndëm moo tax xatta ida talaat fi l ufqi amma hudaha alaalamina wa axyat saa'ira al umami nee na xatta ida talaat ba nga xamante ni fenk na fi l ufqi ci gox yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
amma matale na hudaha ak njubam ala alamina mbindeef yi wa ahyat mu dundal sairal umami mboolem xeet yi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal comme ni nga xamante ni noonu la melee na jant bi jant bi ñëwee biddéew yi fi nekkoon yëpp dañoo nëbbu mu leeral leeru boppam waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu fenkee ak jubam te mooy chariatul islamiyya dafa daal di ñëw boole yëpp muy synthèse mu ni akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil xusni mustamilin bil bishri muttasimi mu ni akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil xusni mustamilin bil bishri muttasimi akrim yéemal ci tedd bi xalqi nabiyin ci bindug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam zaanahu taaral naka xuluqun ak jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindam rafet na waaye jikkoom gën a ñëw gën koo rafetal waaye bil xusni mustamilin bil bishri muttasim nee na mustamilin muy aji lamboo bil xusni cig taar cig rafet waaye muttasimun muy aji melawoo bil bishri ci mbégte nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal jikkoom ak itam li nga xamante ni mooy bindam dafa lamboo ak rafetaay waaye lamboo ak bég la jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy lim ak bégte nga ciy mën a jóg ak bégte nga ciy mën a jële wante itam bindam itam ku koy nettali itam ak taar moom nga ciy mën a jële waaw akrim bi xalqi nabiyin dégg nga mustamilin bil husni waaye akrim bi xulqi nabiyin muttasimin bil bishr nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boo ko dee xool ci rafetaay ka zahri dafa mel na tóor fii tarafin ci ak naat dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafetaayam boo ko dee xool ka zahri dafay mel na ak fleur fii tarafin ci naataay waaye boo ko dee xool itam wal badri dafa mel na ak aw weer fii sharafin ci tedd waaw waaye boo ko dee xool itam ci tabe wal baxri dafa mel na ak géej fii karamin ci tabe waaye boo ko dee xool ci yitte itam wal dahri dafa mel na ak jamono fii himamin ci yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boo dee xool ak taaram dan la jox ni fleur naate waaye boo dee xool ak tedd ngam dan la jox ni nga xamante ni weeru badar noonu la leere waaye boo dee xool ci ak tabam dan la jox ni nga xamante ni noonu la géej di joxe waaye boo dee xool itam ci yitteem dan la jox ni nga xamante ni jamono noonu la amee yitte nee na ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami nee na ka annahu naka moom yonent bi wa huwa te moom kat fardun kenn la fi jalalatihi ci ak màggaayam boo ko dee xool dafay mel na fii askarin mi ngi nekk ci ab askar mooy ab lël xiina talqaahu jamono boo dajeeg moom wa fii xachami wala mu nekk ci ab mbooloo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dajeeloon moom kenn rek xayba gi dégg nga ak fulla gi boo ko xoolee day mel na dafa nekk ci am mbooloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan ak màggaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam boo ko dee xool moom kenn rek dafa mel na am mbooloo waaw ka annahu naka moom naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa te moom fardun kenn la fii jalalati ci ak màggaayam fii askarin da nga naan dafa nekk ci am mbooloo xiina talqaahu jamono boo xamante ni daje nga ak moom wa fii xasamin wala mu nekk ci biir am mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boo ko dee xool màggaayam dégg nga ak téyam dégg nga boo ko dee xool dafa mel na ku nekk ci am mbooloo ngir lan xayba ak waqaar waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul wéet mukk waaw nga seen ko rek daal ni kee moom fi mu toll nii xaw na tumuraange déedéet saa boo ko xoolee dafay mel na koo xamante ni dafa nekk ci askar nga xam ni kenn du mën a jot si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan ndax ak màggaayam mu ni ka annama lu'lu'ul maknuunu fi sadafin min maadinay mantiqin min huwa mubtasami nee na ka annama lu'lu'ul maknuun naka dafa mel na dafa mel na peru wurus woo xamante ni dañ koo nëbbu fii sadafin ci aw xor min maadinay mantiqin mu bàyyi ko ci ñaari mbell benn bi nekk mantiqin waxam minhu ci moom wa mubtasami ak muuñaayam mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal
waxam dafa rafet ba mel na lu'lu'ul maknuun waaye itam muuñam itam dafa mel na al lu'lu'u al maknuun waaw waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teey rafet ba mel na wurus woo xamante ni wurus wuñ dencoon la ba koy soog di génnee wurus wu bees tàq nga xamante ni dara jotagu ko waaye muuñam itam noonu la rafetee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taayal uqulu kalaalan inda ru'yatihi ka annama nadarat lishamsi min amami nee na taaya dana lot al uqulu xel yi kalaalan ak lot inda ru'yatihi foofu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal xel yëpp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek sa xel day daal di lot waaw comme naka arab yi ba gisoon commencé di lox waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk innama ana mru'un min qurayshin wala boog innama ana ibnu mra'atin min qurayshin kaanat ta'kulul qadid mu ni ko man doomu jenn jigéen laa yoo xamante ni dafa nekkoon quraysh daan lekk lii di ay seel te it da koo gisoon rek daa di xaw a tiit moo tax taayal uqulu kalaalan inda ru'yati ka annama nadarat li shamsi min amamin mi ngi mel na ki nga xamante ni dafay xool jant ci ak jege maanaam bu la jant jegee ni nga koy xoole ni muy changé sa gis nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la xel yi di changé woo jamono boo xamante ni moom lañ koy gis mu ni laa tiiba yaadilu turban damma a'zumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasim nee na laa tiiba déet genn gët benn parfum yaadilu di yamook turban suuf sa nga xamante ni damma tàppe na a'zumahu ay yaxam mu ni tuuba texe ñeel na li muntashifin ñeel aji fóon minhu ci moom wa multasimi ak aji sarax ndiku ca suuf soosu nga xamante ni moom lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne wa multasimi ak aji fërëñu ca suuf sa nga xamante ni fa lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal foofu ñu ko suul amul genn gëtt goo xamante ni moo ko gën a neex waaw kon nag texe ñeel na képp koo xamante ni foon na foofu nga xamante ni moom lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñu jéggalu bu baax a baax góorgóorlu nañ lool ci gàttal bi waaye daal gis nañ ne gudd na lool foofu la faslu boobu yom faslu saalif su ko defee yi nga xamante ni leeru ci yeeg yi nga xamante ni dañ koo patame yëpp ñu ngi ciy jéggaluwaat mbokk yi bu baax xam naa bëggoon profité mu gàtt lool lañ man lépp def nañ ko nag ñu delluwaat di jéggalu ñëpp nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu